ñëppay jóg. déggee moo la dàq fecc Baara Mbaye. ndëgg daa mën dara mënatul di. non. salaamaaleykum mbokk yi saxoo di seetaan Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen télé bi nga xamante ni mooy télé askan bi waaye mooy télé àdduna wërngal këpp lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ci actualité da ngeen koy am ci Authentique Prod. gis ngeen jamono jii nii ñu ngi ci liggéey bu doy waar te na ngeen xaar nag lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko ci wàllu actualité ñi nga xamante ni dañuy théâtre ñi nga xamante ni ay musiciens lañu ba ci ñi nga xamante ni tamit am nañu ay jaar-jaar en direct ci Authentique Prod. di leen wax nag à la présentation c'est DJ Chat Show l'animateur du peuple qui fait l'ambiance ni ma koy faral di waxee saa su ne. DJ Chat Show nag tey dafa doxantu woon ñëw fi nga xamante ni mooy Géejawaay fan marché Maam Jaara seet si fi ndaanaan kullu fadrin koo xam ni daa yàgg ci aar bi muy koo xamante ni fecckat la def lu ne ci danse fas yéene nag organiser benn programme bu mag a mag a mag le 5 janvier xam naa ni dinañ ci ñëw ci kanam ñu gën ci yaatal waaye laatu ñu yaatal ci nuyoo war a waxtaan ak moom ci jaar-jaaram mooy kan jamono jii nii lan moo lëmbe àdduna bi ak kan mooy Thiané léegi-léegi lay doon ci Authentique Prod laatu ñuy sori ci waxtaan dañ koy jox rek mu nuyoonteeg askanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan ci Authentique Prod. Thiané l'artiste international borom Géejawaay borom Sénégal borom Dakaaru Njaay ñu ngi lay nuyu. fay naa la di jëkk ci loo nekk baa yaa ngi góol maa ngi leen di nuyu parce que déplacement rek déjà yombul ngeen bàyyi seen yitte yëpp ku ne xam na ne dëkk bi ak feet yi ni mu xatee donc maa ngi lay nuyu di la jox loxo di la jaajëfal ak sa ak kii nu mu tudd authentique bi nga àndal donc kontaan naa di nuyu waa kër gi di nuyu ñëpp daal. dañuy dugg directement ci waxtaan bi avant tout mosuñu laa wax da ngaa nuroog Titi. ma koy dégg bari na trop c'est trop tout le temps mais noonu la Titi borom baax la ma koy ñaanal aussi yal na yàlla yu wéral baat bi yàlla bàyyi ko fi. ñu fekk la fii tey sa kër ngay dund ak say rakk say xarit rawatina tamit say njaboot lañu sa digganteeg ñoom. complice man damaa mës a bëgg net fu ma mës a dëkk nii la fu ñëw rek dangay bokk fii kër yaay Fall la kër taaliba Sëriñ Saaliw. d'accord Thiané mën nañoo xam jaar-jaar bi nan la ak naka la bi nga ciy doog a dugg ak lan moo waral nga duggoon ci li nga xamante ni mooy aar maanaam wàllum fecc. waa xam nga boo nee fecc rek ne banlieue. boo nee fecc rek ne banlieue boo nee aar ne banlieue kenn mënul génne culture aar sute banlieue mënul nekk donc ma ànd ceeg samay mag samay xarit ñu leen di wax waa groupe Assane Thiam ay Thiané Ndiago ay Ndeye Gueye ñoom Maguette Seck xam nga rek yaa ma gën a xam. ñu dégg début Thiané bi ngay fecc dafa metti woon trop maanaam bëri woo ñoo xamante ni amaana yaakaaruñu woon ndegam Thiané dina egg fii ci wàllu fecc. nga jékki-jékki saa rek def bumb kalaat maanaam nga jékki-jékki saa rek maanaam yéegee mbir mi au niveau ñu naan Thiané lan moo indi woon coow li. loolu nag macha allah xam nga rek li ñuy naan aar moom du biir mais day xëy rek wasin loo doonul taalibeem aussi tamit doo mën a doon sëriñam te affaire yi moom ngay yokkaat sa expérience saal yaa ngi fi donc mi ngi noonu daal aar moom dafa rëy dafa yaatu donc boo nekkee banlieue bi marché bu bees foofu laa juddoo foofu laa yaroo ba toll nii donc groupe Oscar yi wër ñu ay ñi ñaaxeen bu Géejawaay ay jàppoo sam de yëmbal comprendre nga li ma la wax mooy loolu. bëggoon nañu xam Thiané bi nga ciy doog a dugg maanaam difficulté bi ak say parents ndax àndoon nañ ci werante bi jàppal bàyyil nu mu demee woon. wanuñu ma ci benn kanam mën naa ne sama premier papa ko génne ci poosam maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram papa am na fu ñu war a dem de te maa ngi ne aw ma passeport mu ne ma ñëw fi léegi ma dem mu yëkkati 100 000 francs jox ma li may wax ni fàndooy fekke na ko borom Italie mooy loolu yaa ma gën a xam. léegi sa premier trophée bi nga xamante ni fecc nga ko ba gagné ko indil ko say waajur keroog seen mbégte fan la toll ci yow wala ñoom dañ laa wax ni la lii na nga ko génne du sa mbir. comme trophée comme nan. nga fecc ba ñu jox la ñu ni Thiané tey moo gagné saaku ceeb bi wala paquet vitale bi. su ma tuddee bouillon bi damay def publicité wala jaru ko. jarul tudd waa safal te seen kayit bi zone te ñu siiw rek. te ñu siiw rek. te mu am lu jaune ak tuuti lu rouge. seen bouillon bi comprendre nga li ma la wax.
ñoom dama daan dem marché sama tante ndeysaan ki bokk ak sama yaay ndey ak baay ndey jaal yónni ma marché pour ma dugg ma topp oto gañaay bu may ñëw damay gañe ay soo ay paan xam nga rek banlieue dafa neex nga juddoo fa firi xale yi yaa ma gën a xam gañe moom kuy artiste rek yàgg ngaa dem di gañe soit da ngay gañe soit da ngay perte yaa ma gën a xam. d'accord ñu dégg Thiané maanaam ba mu nekkee xale di jàng ku pank la woon mënoon a jàng lool mais maanaam dafa pankoon da daan jàpp xale di noggatu rek. non panku ma sax li may gën a bañ kay mooy ku ma doon ñaan mburu nga këf sama mburu loolu moom mën naa la cee rey wala mu jënd crème nga ñaan ma. lu waraloon loolu. ah parce que booy jàngi da ngaa war a ñaan sa yaay mu jox la léegi soo demee nar koo bokk ak 10 élèves nan ngay def. mais loolu si école la fekk baax ma ñamal ma ci. waaw moo tax nag bi ma demee ba mënuma cee mucc léegi damay jënd sama léebaru buru géewal leen ne leen concours fecc ku gañe ma daggal la. ah bon kon yow dafa mel ne lii nii sa deret la nekk. jamonoy xumbal laa doon wër di seetaan xumbal ba 2 heures du matin xam nga loolu àndul ak jàng dèjà soo ñëwee biddanti 10 heures madame kan ne ma ne génnal ci biti dama wol ma sa yaay donc muy nekk loo xamante ni dama ko yàgg bëgg fecc moom. tey mën nañu xam Thiané fan ak fan la jaar ñan ak ñan la feccal. bëri na peuple bi. peuple la bu ma ko doon lim ak lu mu gàtt. Pa Moussa maa ngi koy nuyu séeri Ndey Faatu jaar naa ci Ndey Faatu Pa Moussa bu Ndey Faatu jaar naa ci Ndey Gay sama yaay sama xarit du dëgg jaar naa ci El Hadj Keita bi muy débuté El Hadj Keita maa ko doon accompagner ci kaw seer mi jaar naa aussi Titi mais 10 bu Waali laa mujjee daal ci artistes yi mais bëri na ay Yoro Njaay ay Kumba Gawlo Seck xam nga bëri na daal bu ma koy lim du ma fi jóg. Thiané mën nañu xam ba xam ndax jaar nga ci Ramadan. jaar naa fa kay fàtte naa ko ak suñu groupe acoustique bi xam nga temps yii damaa engagé man ne damay aw. d'accord groupe acoustique bi waa Bantaare. Ramadan jaar nga fa ndax yàgg nga fa. yàgg nañ fa kay. te sa defuñu fa 3 ans soit 3 ans et demi wala 2 ans parce que yàgg nañ fa trop joué nañu waale presque yàgg na daal mat na 3 ans boo ma. ba léegi yaa ngi foofu wala. mu ëpp na 3 ans sax parce que waale bi muy doog a wàcc concert am yu mag yi boobu ñoom Kiné ñoo ko doon fecc ñoom Amady ñoom Fatou Waree ñoom Adja Yacine ak ñeneen mais bi loolu demee ba jeex après ndeysaan Amady wooñu xam nga rek Kiné Badiane daan ne Amady dafa fekkoon dafa soxla ñu koy feccal Saalu Babacar maa ngi koy nuyu séeri na koy ngom borom Medina. mbokk yi seetaan Authentique Prod ba tey ñu fàttali leen yéen a ngi ci seen émission bu bees tàq boo xam ni yéen a ko doon laaj ci saa su ne muy émission bi nga xam ni moom la àdduna bi yëpp soxla woon tey ñu indi leen ko fi nga xamante ni mooy Authentique Prod muy li ci biir nag boo ko déggee faaw nga xool li ci biir pour mën a xam ndax nag buñ la nekkaay ñu waxtaan li ci biir foo nga waxtaanee ko pour mën ko xam kon nag képp koo xamante ne aussi bëgg nga ñu dalal la boo ñu contacter rek incha allahu taala dinañ la fi dalal bu baax waxtaan ak yow ci li nga xamante ni ngay yëngu Thiané Ramadan yaa ngi fay fecc ba léegi wala bàyyi nga. non du question bàyyi dañ ñoo woowatul nag. ah bon. waxtaan nag na neex borom këram. dañ leen a woowatul maanaam dañ leen a beddi wala. non du beddi sax. xam nga aar moom liñ naan du biir rek day xëy wasin chaque jour ngay gis génération par génération mais nit mënoo nekk fi nga nekk loolu amul fenn gis lu nekk nag kii la rek àpp la rek bu sa àpp jeexee nga gëm yàlla xam ne àpp la donc mooy loolu ndax yow waale moom yéene nañu mais dafa am ay yëf yu sew ci biir. yëf yu sew ci lu mel na. loolu soxlawuma ci benn site soxlawuma. ah bon. man mi maay waxkat bi. dafa mel na kon am na loo xamante ni jàpp nga ko sa xol wala mu metti la si biir daan loo xam ne da nga ko téye sa. non li lay metti mooy loo xamante ne ni daa jeex bu tàkk ndax avant ay feet ci ñun ay fans Waly lañ. terrain ak apes fu mu nekk ñu fekk ko fa. barki démb rek ba jàpp yéegee soirée maa ngi woon ci soirée ba ànd ak Ndeye Gueye donc nekkul loo xam ne suñu digganteek moom nekkul loo xam ne ni day jeex non. lu tax nga bëgg a jox sénégalais ak ñi lay seetaan rendez-vous maanaam bu mag a mag boo xamante ni dafa am loo xamante ni bëgg nga ko wax. parce que ñi ma ciy laaj dafa bari temps yi coowu dafa bari Ramadan ñu bari di ma laaj comme da ngeen a nekkoon 10 xam nga rek ay site yu bari man leen loolu bu ma koy wax benn yoon laa ciy wax su ma ko wax bu ma ko xasee wax ba pare dootuma ci waxaat. est-ce que nekkul nii awa Banaya daa ñëw ngeen puus xajal ko moom mu ñëw jël scène bi yëpp maîtriser ko. awa ñoo bokk tuur suñu tuuru mercredi bi.
moom Ndeye Ndiaye amuñu benn problème bi mu ñëwee bokk naa ci ñi ko daral Kaolack bokk naa ci ñi ko accueillir amul benn problème wax dëgg neex yàlla zéro faute. d'accord lu tax yéen ngeen nekk fa bi mu méttee ak bi mu demee ba neex ngeen jékki-jékki saa rek maanaam génn foofu wala ngeen bàyyi wala lan mooy problème bi exact. loolu du problème xam nga lan moo tax du problème Wally bi muy débuté personne jàppale wu ko. moo xuus jàll. papaam fekk si ko ci ay mbokkam dooleel ko ñun fans yi ñu door a ñëw comprendre nga moom mooy xool lu ko neex mu def ko mais Wally dafa am ñu koy doxalal ñi koy doxalal nag duñ leen dóor duñ leen saaga luñ doxal dañ ciy ànd. mais lu tax toogoo leen xaar cachet yu mag yi nga xamante ni ñu ngi koy fay fecckat yi nga xamante ni ñu ngi fukk ci mel na ay Awa Banaya Ndeye Ndiaye Banaya gis nañ ko moom it am na fa ay cachet ba Wally 4-4 la ko may pourquoi fa bi ngeen nekk fa bi mu méttee mu neex ngeen bëgg a bàyyi. bëgg a bàyyi du question loolu xam nga yow tey jii boo doonee artiste bu ñu dee joué si xam nga dañuy booleeg sa manager bu dul manager muy ki nga xamante ne nii moo la gën a jege waa kooku bu la woowatul loo fay def. wala ngay jël téléphone bi. ça veut dire am na luy ñuul ci biir soow mi. non non dara ñuulu ci li nga bëgg ma wax ko duma ko wax li may xaar waaw. dafa mel ne Thiané li sëb la lu ko bëtt mi ngi ci biir. ma nga ca biir noonu la demee. d'accord kon jamono ji ñuy àddu ngay teewlu fan la ñuy gis Thiané fan lañ koy xaar ak ñan lay feccal jamono ji kon fan la ne. man jamono yi moom damaa disponible maa ko gën a nekk disponible. si ñëwoo benn contrat bu lay tënk. signé wu ma kenn. mais Thiané attends jamono jii nii réseaux sociaux yi mi ngi def buzz ah fecckat yi ñoom ñëpp instant bii nii ku si nekk am nga contrat ñii am kër ñii am ay oto yow nga ne amoo benn contrat maanaam dara tënku la mais loolu nan la ko nit ñi mën a déggee en tant que koo xam ni jaar na ci Wally Pape Diouf Titi ak El Hadj Keita. xam nga ñaata at la am xamoo ko boo ma gisee sama kanam ñaata nga may jox. ay 25 ans parce que jéegu mineur. xale bu ndaw laa demaguma fenn temp moo gën yu ret loo war a jot sa digg loxo bi ala kulli alin balaa ngaa dee danga koy jot. xam nga olof daane borom karaw gu ñuul ñàkkul dara man ma jël waxam teg ko fee ne ko borom karaw gu ñuul ñoo ñàkk ci jamono jii maanaam ni seen karaw ñuul ñoo gën a jommi ñëpp. mais man damay santaat yàlla bi ma amee sama métier ndax métier mooy lépp dama koy digal képp ki nga xamante ne nii moo xam ngay takk fer moo xam takkoo fer moo xam ngay baara mbay moo xam ngay danse contemporain moo xam ngay bugarabu moo xam ngay jémbe dem leen ngeen gëstu ji seeni liggéey ngeen jàpp ci loolu laa leen di digal man du ma hypocrite saa yu may interroger ci digg bi laay jaar. mais loolu boo ko waxee dafay mel ni fecc bi dafa fayatul wala ñi koy def dañ cee amagul luñ bëgg wala dañ cee dugg noonu. bonne question nga ma laaj parce que tey jii sama papa mag la ki ci mel ni Baaba Maal xam nga mag la tey kilifa la bu joué tey lu ci bëri international bi la niveau international bi ay Angleterre te gis ngeen ci vidéo yi bu dee dem souvent benn kii lay yóbbu benn marimba lay yóbbu ak nu mu tuddati tumba ak gitaaram ak voix am ku ne xam na ni moom kilifa la ay kilifa rek lay jouer niveau international bi donc niveau national bi fu muy jëm day ànd ak ñun te nee naa la man sama kase man sama bopp laa xam sama kase mën naa ciy dund ay weer ndax moom boo paree dalay woowaat ci pet may la lim lay may xam nga ni kon man looloo tax xëccoo ma kenn. d'accord fecc métier la comme ni nga ci duggee woon ñeneen ñi dugg ci am ci ay kër ak ay oto bu fekkee ñoom ñi ngi ci am adduna ak li si biir di si telal seen waajur di si am li nga xamante ni mooy seen teraanga tey boo leen bëggee gëmloo naan leen dem leen ngeen liggéey dem leen ngeen gëstu ji cela veut dire que dafa mel ne da nga dem ba si biir am ci li nga ciy am ba pare bëgg xajamal cere ji. non du question loolu. xam nga âge day bette te taar du dara. te carrière musique moo yàggul. carrière musique ni may seetaan nekk ay artistes xam nañ li may wax. carrière musique yàggul ku ci fecc ba yenn temps yi soxlawul nit di la xam ak ngay defi buzz ak yooyu. man li ma leen di digal nañ dem defi di ay formation coiffure baa ngi fi couture baa ngi fi soo demee ba nga xamante ni mënatoo parce que tëb âge la nit mënoo nekk ci benn scène na dama fay fekk ci à vie benn di nga am empêchement on sait jamais uti ji liggéey daal loo def
buñ la woowee nga bàyyi fa sa liggéey dem jouer ji lekk sa xaalis buñ la woowaatee nga ñëw liggéey lii laa woote. comme ni ngeen koy defee yéen artistes yi takk ay fer bënn seen bakkan yi seen làmmiñ yi ak seen jumbax yi lan ngeen si jublu loolu àndul ak sunu culture lan ngeen si jublu bëgg buzz wala bëgg siiw ngeen pare ñu may leen xaalis wala ñu ni yéen a fi dàq fecc lan la. comprendre ma question bi ndax man moom bëttu ma. dama ni sur scène balaa ngeen di yéeg sur scène da ngeen di takk seen fer ba mu fees del ngeen takk seen ay mbaras ngeen jégal ma ci kàddu gi ah bëtt seen làmmiñ bakkan ba si jumbax sax. lan ngeen si jublu loolu da leen a jàpp xale yi koy def man moom defuma loolu parce que man gisuma ma bëtt fenn déjà tatouage ma man daal teinte bu blonde moom damay daaneel teinte bu blonde dafa rafet à part teinte bëttu ma ñii bëtt tamit seen choix la. Christiane jamono ba muy yëngal dëgg-dëgg nekk ci digg ndëndëm donte yaa ngi si sa digg ndënd sax mais bi nga ciy gën a nekk dëgg koo feccal ci géew mu dem bàyyi la fa lan mooy secret Thiané. non secret bi mooy yaru rek am yar am taalibe xam nga def ñëpp sa bopp wàcc sa bopp aussi aar dafa ànd ak discipline soo amul discipline ci kaw scène soo amul discipline ci sa kër soo amul discipline ci mbedd mi jarul ngay def aar parce que aar international la parce que tey yow mën nga toog Sénégal jouer li ngay jouer yow yaa ngi toog Sénégal waa Sénégal pour yow ñoom rek koy seetaan mais jàll na ci télé te télé international la bu la ñëpp di suivre daal correctal xam nga yam sa place liggéey sa liggéey jàpp sa ñàmbur boo demul tournée demal baali boo ko sentiree boo ko sentirul ñëwal toog sa kër xool sa famille ak sa njaboot. tey bu fekk ñi nga xamante ne da ngeen di yéeg sur scène di fecc di takk ay fer maanaam di lëmbal daa ngeen gis façon nit bu ne ñii di la woo jël sa numéro ñii di la naan dama lay may kër ñii naan dama lay may oto ñii di la naan chèque banque laa lay jox am na ñoo xamante ni dañ la koy defal te yàlla tax mais am na ñoo xamante ni buñ ko defee rek c'est parce que am na luñ ciy séentu. uude nag nu mu la gisee rek la lay ëwalee ndax yaakaar naa ne nit ku way ku taxaw sama genre gu way gu taxaw ku waye di jóge fee di laajte numéro jox ko loolu dara mais après li ngay lijjanteek moom mën nga ko lijjanteek moom ba calmer ko mu nekkaat ci yoonam yow nga nekkaat ci sa yoon te manque de respect du ci am xeebaate du ci am tuutilaate du ci am man Sénégal ba mu daj ku ma laaj sa numéro ku ma laaj sama numéro dama la koy jox. ah bon sama jëkkër xam na li may wax man ci kanamam laay wuyoo bañ naa ko ba main libre laay wuyoo sama téléphone code bi ñëpp a ko xam kon xam nga ne ragaluma lu may def bu ma yéegee ci kaw seen buñ ma laajee numéro dama koy joxe bu ma wàccee ci kaw seen buñ ma laajee numéro dama koy joxe mais lépp ci fulla la ak ci fayda ak ni ngay calmer nit ki ba wax ak moom ba mu xam ne yow yaay kan. li nga bëgg a tënk mooy da nga xam sa bopp xam yaay kan. non fii ñëpp xam seen bopp xam ne yaay kan xam nga rek loolu mënul ñàkk am na ci yenn artistes yoo xam ne ay jànq lañu sëyaguñu ñoom bu leen neexee loolu mën nga cee dem sax ba am ci borom kër parce que man sama borom kër ci musique bi la ma gisee. ñu gis ma wan ko fulla ak fayda. mu laaj ma numéro ma jox ko waaw. est-ce que doo toog ba si yàgg sax am benn programme spectacle nga wax ko sa borom kër mun la noonoo tey munoo dem. musul am. ok danaan gaawal nga solu ma yóbbu la ma wàcce waale la. am problème. te booy fecc day taxaw di la seetaan. non seetaanul nag moom day wàcce rek dem. bu amee envie seetaan lu ci bëri xanaa concert Baaba Maal yeeg bu ñuy jouer Baaba Maal moom day assister lu ci bëri. ñu gis jamono ji artistes yu bëri dañ ciy wut buzz di si wut tour tey ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi si aar bi boo leen tegalee xaalis bu bëri dañ la naan sëyguma léegi parce que li may am ci aar bi su ma duggee ci sëy duma ko may. waaw dëgg na parce que góor yëpp a bokkul te ni jigéen lëndamee des fois noonu la góor di lëndamee parce que mënoo fekk nit ki ci métier xamoo li muy ñaar dërëm yooyu muy am lan la ci mën a sauver seen waa kër xamoo dërëm boobu noonu muy dem di uti boo xëyee toppaat ko ak caméra caché bu amoon nga xool danseuse boobu dem di danser yéeg ci kaw scène bu wàccee da ciy teral yaayam da ciy def dépense mais nit ñi nag des fois duñu xam nit yi ñiy takk fer kenn bonu ci. Thiané est-ce que mës na yéeg sur scène sol lu sexy rek taxaw ba ñëpp xam ni sol na lu sexy ba moom bu mu wàccee sax dafa mujjee daat boppam. non loolu des fois mu am des fois du am parce que am na milieu yoo xam ne laajul ay yaa ma gën a xam laajul roket donc déguisement moom déguisement la soit mu yaraax soit mu sexy soit yaa ma gën a xam mais loolu lépp ci aar bi la bokk. d'accord est-ce que boo defee lu mel noonu si ko am borom kër boo taxawee sur scène di fecce doo am benn pression benn problème. benn problème duma ko am ndax sama liggéey la defuma taatu neen summeeku wu ma defuma yaramu neen déguisement ngay sol. pardon. ma ne defuma taatu neen defuma yaramu neen déguisement du taatu neen. encore une fois na nit ñi joxaat respect ñi nga xamante ne ni ñooy fecc mais ñi nga xamante ne aussi tamit dañuy fecc seen tëre di feeñ ñu gën a defaraat seen taxawaay gën a defaraat seen toogaay parce que ëllëg du añ du reer lu mat a sédd la
bu dee 30 000 lañ la fay boo yeewoo day jeex bu dee 50 000 lañ la fay boo yeewoo day jeex te vidéo yooyu du mës a deñ nañ ciy bàyyi xel ñu ciy sóoraale bu baax parce que xamoo ban façon jëkkër ngay am ak ban façon famille ngay. vidéo yooyu du mës a du mës a dañ cela veut dire lan nga bëgg a wax lan nga bëgg a tënk foofu. non non comme exemple lu la xas a rëcc rek lu fiite ba xas a dem rek dem na nañuy def di nëbb seen cër yi comprendre nga di gën a defaraat seen toogaay parce que dëkk bi léegi dafa tas kenn wóolatul kenn. d'accord boo waxee loolu est-ce que du am ci artistes yi ñoo xamante ni dañ lay mere parce que am na ñoo xamante ni tant que takkunu fer génnewuñu seen jumbax wone seen cër yi du ñu am li ñu bëgg ci sur scène est-ce que boo waxee loolu du am ñoo xamante ni dañ lay mere. booboo baax bu jumbax boobu noonu boobu da ngay gën a am public boo bëttee sa jumbax takk say fer man loolu damaa neex mais sañu ma kaa def ndax damay sëy mais noonu laa amee envie def ko mais mënuma kaa def. mais est-ce que loolu conseil la ci ñi nga xamante ne dañuy doog a jóg. conseil la loolu dara nekku ci. takk fer bëtt sa jumbax yooyu noonu est-ce que danger wul. danger wul benn danger amu ci. ak feetu 24 yeeg 31 bi nii muy juwee nii. dara nekku ci danger ñu koy def ay xale lañu. te xale yooyu noonu dañoo am yaay am papa. comprendre nga bu ñuy génn seen yaay dañu leen di ñaanal de. ñooñu làqatuwuñ seen yaay de. parce que xaaral rek ñooñu làqatuwuñ seen yaay. parce que ku ci mel ni Ndeye Yirim ku ci mel ni Nabou Leye alliance Sukoy mu jàngo ku ci mel ni Fat Sarr ku ci mel ni Sophie ku ci mel ni Barbie sama nday dikke ñooñu bu ñu ñëwee chaque jour seen yaay la ñuy fanaanoon lu ñu am jox ko seen parents yi ñu leen di ñaanal ba pare seen parents yi di toog ci télé bi di gis bu ñu paree loolu dañ koy defaat ci valise nekkul lu ñuy génnee ci mbedd mais loolu métier la na leen jox respect. mais am na ñoo xamante jékki-jékki saa rek seen moromu yaay ñëw ci ñoom wala seen moromu doom yi naan gis nga sa doom ji si biir internet bi gis nga li mu sol nangam sangam dugg na fi génn fi ba kooku day mujj am gàllankoor sax maanaam ñu tere ko fecc. waaw loolu moom man gisaguma ko parce que aar bi moom instant yi guddi yi ñu toll maire yi suñu papa yi suñu mag yi ñëpp xam nañ ne ban côté lañ ci positionné woo muy position bu nice. fer yooyu ngay wax ak bëtt yeeg yooyu loolu dafa xew loolu dara parce que doo gis kuy jël clip tey dem di woo kuy naan ko defaral ma marinière ak sër amul fenn dañ lay laaj payet laaj la ay fer laaj la cristal xam nga yaa ma gën a xam métier moom mel noonu rek. mais dafa mel ne seen fecc ak feccu xale yi léegi dafa wuuti ku si mel ne Ndeye Ndiaye Banaya ak ki nga xamante ni mooy Awa Banaya gis nañ dañoo indi touche bu xamante ni mooy aar bi takk seen dàll yi xam nga sol ay yëre yu rafet maanaam yëre yu sexy yu nice teg seen ay greffage yu gudd yoo xamante ni maanaam ñëpp ku leen xool rek day xam ni lii nii set na civilisé na mais maanaam fi ñuy waxee mooy léeg-léeg dañuy sol tuba yoo xamante ni zéro lay doon. loolu nag da ngay dem ba ci ñoom nga toog ak ñoom nga ni leen lan moo tax ngeen di sol lu sexe wala si artistes yi yu koy def. waaw bu bëree ñooñu déggoo li ma leen wax ñëw ñu ba ci caane di ko laaj lu ñuy sol wala di ma laaj déguisement dañuy dem jënd seen lu rafet sol ko am ci seen public bi may leen xaalis ñu fay leen kase yu dul ñu dem teral seeni waajur loolu amul lenn lu ma ci gis lu dul daal seen waar lan nekk di ko dóor. d'accord gis nañ tamit. mais dañuy dem benn 1 an 6 mois divorce bu ñu amaatee beneen jëkkër dem 1 an 6 mois divorce. Thiané lan mooy problème mu artistes yi ba bu nu duggee ci sëy nekk ay fecckat rek ñaar ñett yu nekk ñu ñaan ba tas. loolu tas non loolu c'est grave. c'est pas grave xam nga moo tax c'est pas grave aayul parce que jigéen boo koy takk bu ko nëbb sa bopp bu la waxee moom mooy kan rek yow it wax ko moom mooy kan yu ci bëri xëy na dañuy dem ba ci biir li ñuy waxante ku góor ki duñ ko gis xëy na lu ci bëri loolu la man loolu laa ko jàppee soit ñu bëgg a eggale seen carrière parce que tamit nañu waxante dëgg ki nga xamante ni da nga ko fekk ci liggéeyam mu ciy dimbali ay waajuram te boo ko téyee ci kër amaatul leneen beneen métier bu muy def parce que li mu xam loolu rek la xam donc aar dafa nekk loo xam bu xasee ba dugg sa yaram rek du looy jàng du looy mën na nekk looy nàmp peut-être mais ñun ñi nga xamante ni suñu juróom-ñaari maam yëpp kenn fettu ci déjà kon affaire bi dafa doy waar. mais boo nee loolu aayul dafa mel ne ñoom ñi koy def da nga leen di dooleel ci loolu. bien sûr dama leen di dooleel man déjà ba ma waree ba gis ko sama ku baax dama ko jàpp ne ko ñiix dañoo gisagul lu leen doy tas aayul. 6 mois 1 an tas nga ni da nga leen di dooleel. waxuma dama leen di dooleel de dama leen ne c'est normal parce que sëy dagan na tas tamit dagan na ku bëgg a sëy sëyal ku bëgg a tas demal lii laa digal ñëpp man nag damaa bëgg a sëy maa ngi toog dëgg du neex. ñi nga xamante ni tamit dañoo yor seen jëkkër dem ci programme guddee ñëw tey maanaam ñu ci am ay jafe-jafe yow mi nga xamante ni yaa ngi ci sa néegu sëy terewul yaa ngi am ay programme di dem di ko fecc di ñëw di tranquille
ban conseil boo xamante ni moom nga leen di jox. xanaa ñu muñ bu dee mbëggeel moo leen fa bàyyi nañ toog muñ bu dee nag mbëggeel bàyyiwul leen fa nañ dem uti lu ñu jox seen parents yi man loolu laa leen di digal de. fii ku fi teralul sa yaay dugaloo ko ci kër gu baax teraloo ko bu demee ba dem di nga ko rëccu yaayu keneen a koy utiliser. ku ci am sa yaay jàppal. waaw ku ci am sa yaay jàppal boo amee loo koy jox demal dóori ku ne xam na ne dëkk bi fi mu toll nii dafa metti te liggéey amatul Macky Sall nag gersuwaat ndaw yi dëkk bi amul liggéey des fois damay dal guddi gi nii Dakar damay dal ci situation yoo xam ne doo mën a sax expliquer sa yaram dafay daw soxna si ñaari fan a ngi ne lekku ma kii ëmb doomam xam nga rek añu ma yooyu daf may tuuse ci xol kon ñi nga xamante ne dañoo nekk ci aar bi di def seen métier te boolewuñ ko dara lu ñàkk fayda nañ leen ñaanal loolu laa xam. ma fàttali leen li ñu joxoon ci ay waxtu daanaka soreetul émission bi léegi ñu tàggatoo ko yéen a ngi ci seen émission li ci biir nag foog ñu waxtaanee ko bu ñu ko waxtaanewul du ñu xam li ci biir di leen wax nag tey suñu invité Thiané Dieye la ah chéri grand Ousmane ki nga xamante ni macha allah ah këram ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay mu nekk artiste bu mag boo xamante ni waaw. jaar na fu ne jaar na ci Wally jaar na ci Pape Diouf ah ki nga xamante ni aussi mooy El Hadj Keita feccal na Titi tey su fekkee dama lay laaj ni la Thiané programme bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal muy le 5 janvier di leen ci bàyyiloo xel dafa am programme le 5 janvier xam naa ni dinaa ci ànd ak sama réalisateur authentique moom tamit dina ñëw def si bis bi lu doy waar di leen wax yéen ñëpp ngeen ñëw ñaari marché Maam Jaara lay doon fii ñaari Baye Fall incha allah programme bi nga dalee dugg si aar ba léegi nga toog ba heure bi doog a def première édition lan moo la tiital comme maanaam lan moo tax nga toog ba heure bi doog a def première édition te say morom yi nga ko doon defalandoo yëpp def nañu defati man njëkkantewu ma kenn de ay mbir mi du kursu de sentir la rek ak yëg-yëg su nekkul da nga kaa mënul moo tax dem ba sentir ne fi ma toll ci aar nit ñi xam nan ma xam nga gëm naa sama bopp aussi maa ngi ci waar bi di ko bay Baaba Maal teg ma ci kaw moo ma tax ñeme du dëgg lu jot yomb day doog a jot rek sa digganteeg Baaba Maal ñu dégg yaa ngi fayee ko xaalis bu bari boo xam ni mënoo koo nettali waaye yooyu nga naan dangaa neex baaba dalay fay moom ba wis la wax dëgg neex yàlla sama papa enveloppe am beneen affaire la Baaba Maal ak Wally ku dàq fay Baaba Maal ak Wally nee naa la Baaba Maal papaay Wally la donc diggante boobu concurrence amu ci. waaw mais am na ci koo xamante ni moo dàq fay ci cachet. déglu ma rek diggante boobu amul concurrence man li ma lekk ci Baaba Maal mën na jënd kër bi ma ko xamee ba tey. mën na jënd kër. mais xam nga ak njaboot rek yaa ma gën a xam yor famille yaa ma gën a xam. li nga lekk ci Wally mënul jënd kër. Wally li ma lekk ci moom ba xam mënul jënd kër li ma lekk ci moom sato la mën a jënd xam naa waaw. yow yaa ni li nga lekk ci Baaba Maal mën na jënd kër. li nga lekk ci Wally da ngay jaxase. non dama la laaj question réponse la yow da ngaa jaar ci ñi nga xamante ni ay titulaire lañu ku ci wenn Wally kenn dootu ko werante Ramdan Baaba Maal nekk national comme international Baaba Maal li nga am ci moom mën na jënd kër Wally li nga am ci moom mënul jënd kër. bu njëkkee tournel clip xam nga lu mu ñu may 3 millions. yàq nag li may wax ci télé laa koy waxee. groupe lañ mooy 10 3 millions la yëkkati. jox ñu ko teg ko ci table bi 3 millions yooyu lekk nañ ko ñun. yaa ngi dégg baax li ma la wax bokkul ak Baaba Maal bi xam nga lu mu booloo bokkul ak ki nga xamante ne saa yoo demee mu yëkkatee enveloppe jox la seetaanu la ci dara loo jug mu ànd ceeg yow ba ci sama bis bi seetaanu ma ci benn yoon bokkul mënul bokkul. ñu gis Baaba Maal lu mu woote Thiané dem ci lu mu woote Thiané feeñ ci sa digganteeg Baaba Maal. moom sama papa la daf maa bëggal boppam déjà Baaba Maal sama jëkkër moomu ko présenté mu jaar ci loxoy Taala Fay séeri Maam Jaara borom nduxura dëgg du neex yaa ma gën a xam. le 5 janvier lan lañ ci mën a xaar ci ay surprise ci ay artistes ci li nga xamante ni mooy décoration. guddi Baara Mbay rek laa woote. waaw du am wayaan mënul ñàkk nag mu am wayaan mais dama bëgg ñu tëggal artistes yi parce que artistes yi ñoo xewle. boo ne guddi Baara Mbay mais foofu lëmbal dana fa bëri. lëmbal bi ñoom Ndey Yirim ñoom Fat Sarr ñoom Sukkayna ñoom Barbi ñoom Sofia donc ak Ndey Faat chinois. fàttewuma ko mi ngi noonu dina neex daal.
est-ce que foofu gars yi bu ñu ñëwee duñu ëppante doole seen biir maanaam ñu dem bay biir géew gi commencé maanaam gars yi di xëccoo wala di xeexoo seen biir parce que yow rek nekkoo nit ku ndaw. non xeexoo lu ñuy xeexoo mel ni ku nekk ci politique. non programme mu Thiané bi man maa jël ndam li man maa dàq fecc. loolu amul ci aar de. kay. loolu amatul ci aar. fecc dëgg mooy Baara Mbaye feccum olof loolu amatul ci aar te Baara Mbaye bi guddi yi dama koo téye nii laa ko def. attention defal ndànk de Baara Mbaye bi da nga koo téye. dama koo téye nii feccum démb laay fecc. loolu boo ko waxee Baara Mbaye bi dama koo téye ak ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan adduna bi yëpp instant bi Prod Thiané boo nee Baara Mbaye bi dama koo téye dafa mel ni instant bii nii kon. waaw kon dafa mel da nga bëgg dafa mel ni kon instant bii nii képp kuy artiste li commencé si kaw ba ci suuf instant bi kon ñoom ñëpp da nga leen suul. nañ ma topp man rek la ñuy topp ñu baax ñoom tamit ñàkk ki ñoo xamante ne ñu ngi fii ñoo la dàq fecc Baara Mbaye Thiané nan waxante dëgg. ñoom tamit suñu waa Tour bu ma jógee ñoom ñëpp ay jóg. Ndeye moo la dàq fecc Baara Mbaye. Ndeye daa mën dara mënatul di. non meer la na toogee. Thiané Ndeye moo la dàq fecc Baara Mbaye. yaa gisati Ndeye Gueye fecc Ndeye Gueye guddi yi muy fecc daawul yëkkati tànkam day dugg si géew gi xam nit ñi daanu ñu woowi sàppar yëpp ci ñeneen ñi Ndeye Gueye ku ne xam na ni guddi yi ñu toll feccatul waaye ba mu daan fecc ku mu mësaan a fekk ci géew bu la fa fekkee dootoo defati. mais li nga wax nii bu ko feccul ku fi danaa la feccal balaa may fecc bu ma feccee day tas. mais li nga wax nii Baara Mbaye bi dama koo téye kon tey ku ci mel na Awa Banaya ñeneen ak ñeneen buñ ko déggee nga dugg si biir géew mënutoo ko muñ nga sa xol sedd ngay fecc ñoom ñu dugg bu boobaa dina mel ne bi ngóor jaay mbaam ni noppi du dem. man metti ci émission bi lu ñu wax nga ne Awa Banaya. parce que dañoo nekk ay titulaire nag. déglu rek Awa sama nit la. ku baax nit ñàkki ñaan ku yaru ku xam valeur am. mën fecc boole ko ci. voilà mbokkum nday yaayu nday njaay Banaya. bul dugg sax si siise yooyu maa ngi ñoom. waaw te mën fecc boole ko ci. maa ngi ñoom duñu guerre kenn mësuñoo dégg samay nawle lañu ay artistes lañu looloo waral suñu tour bi ñu def ko pour gën a mën a nekk benn chaque mercredi dañuy daje. ma ciy nuyuwaale maire tour yi ñoom Adja Yacine Maguette Seck xam nga. Nday Ñang ak Nday Seynabou. fi ñuy tëjee mooy 24 décembre baa ngi nii buñ ci jógee xaaral waa defal ndànk dinañ ko jàlle dinañ ko jàlle fête décembre yaa ngi nii le 24 décembre dimanche la le 31 décembre aussi dimanche beneen bi ñëwaat la Thiané sa digganteeg 24 ak 31 ci décembre jamono bi nga ciy tollu dëgg gars yi di la xëccoo. non man moom kenn mësuma xëccoo moom man damaa ci sa jamono. non kenn mësuma xëccoo nii ay xëccoo yi bu tayee nga ànd kii suba non yooyu ma mësuma cay nekk yàlla suturaal na ma. kon dama nekk benn jigéen boo xamante ne damaa teel a def sama bopp bi sëy bi may am 15 ans lan ma maye Cheikh Béthio jaamu Serigne Saliou. si toll ñaata góor nga mës a trompé. bëri na. seen yaakaar tas. laay tas mais ñoom ñëpp nag samay gaañ la. loolu mënul nekk. barki Seydina Mouhamed. Thiané mënoo tas yaakaaru góor. nga ni sa xarit lay doon. Ousmane xam na la. ku ma mës a génnal Ousmane xam na la xale yi toog xam na li may wax. Safeetu xam na li may wax. loolu bu doon jamono ji la gars yi dinañ la tëggal Baara Mbaye de. non moo tax teg ci yoon loo gis ak teg ko ci yoon génn teg ko ci yoon farantu am na kenn mënul ne damay juddu rek. donc am jëkkër surtout maa nga nekk banlieue di nga jaar di nga àndandoo groupe di nga dem xumbal di nga dem baali mais après lépp expérience la après loolu day tax nga xam. mais bu mu tax xam nga mooy loolu. mais góor yàlla ñi ci nekkoon noonu espérer Thiané sama soxna lay doon ëllëg wala man kasimaa ko mën ji ngi ciy toll. grand Ousmane ñëw nee la këf ñoom ñëpp ñu ni non booy bi dañ koy takk Thiané dañ koy maye non grand Ousmane moo koy takk nangam sax mais loolu coow li noo ko dundee. ba léegi nit ñi dañ naa ma yàlla na dee deewagul ba léegi man leen bàyyi leen sama jëkkër ji ma yàlla booleel. di ma tooñ mais moom it mu nekk ko baax Ousmane si laa sama borom kër ku baax ku ma ko indil bëgg na ko bu ma génnee xoolul lijjantewul Thiané fu mu dem parce que loolu confiance a koy lal moo tax ma la doon tontu sànq ne la góor ñi na ñuy waxante dëgg. gis nga sëy bu ko dëgg lalee rek day neex mais ay nar moom bu ko lalee sëy yooyu du dem xam nga dëgg mën na koo lal sax fekk yàlla moo tudduloon seen diggante ne di ngeen ànd benn fan wala ñaari fan wala peut-être 3 mois parce que mooy loolu c'est pas la fin du monde mais daal maa ngi gërëm sama jëkkër ak ay mbokkam waa seedoon ñoom mati
ba bàyyi la nga jàllale sa programme bi nga xamante ni yaa ngi koy waajal xam naa ni bu ngeen demee ci Authentique Prod sax daa ngeen fa am affiche bi su ko defee ngeen mën xam lépp loo xamante ni le 5 janvier incha allah daa ngeen gis ay affaire yu doy waar man moom xam naa ni incha allah damay teew def benn surprise bu garaaw parce que Thiané suma doomu ndey la suma xarit la suma lënkoolo ma bàyyi la nga jàllale programme bi après ñu tàggatoo tëj. waaw donc nag maa ngi nuyu sama yaay di nuyu sama tante Khady Sylla ba Touba di nuyu sama yaay bi ci kër gi su koy jàllo di nuyu sama papa Mamadou Dieye depuis marché Pënd ak sama doomu baay donc di nuyu ñëpp di gërëm tamit aussi sama papa Baba Maal maa ngi koy gërëm di ko ñaanal gudd fan wér ak wérle di gërëm tamit suñu manager muy Oumar Wade Séri Wadden Séri Kumba maa ngi koy gërëm bu baax. waaw ndax ñoom it dañoo ñàkk ki ñaan. pourquoi la reine di Baara Mbaye. xam nga ñoom Ahmed ñoom Pape Mbaye Ndeye Fatou Thiané Ndiago maa ngi gërëm ñëpp Marème Dieye Seynabou Dior Ndeye Dieng bàyyiwuma kenn Awa Soxna bàyyiwuma kenn maa ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo ma jàppale sama carrière aussi du ma fàtte kenn ñii fi toog ñoom Khadjara ñoom Sofia Fan Ndiaye Sari ba ci Julie sama bébé bi ak Julie turandoo sama turandoo doom. donc le 5 janvier daal maa ngi ciy wàcc lu garaaw. pourquoi la reine di Baara Mbaye. ba pare sama le 5 janvier bi mooy sama jour anniversaire lu doom Julie ci laa ko jàpp lu waral nag Baara Mbaye beeg. reine beeg yooyu noonu ay waxu mbalak la donc boo feccee say nawle apprécier rek da ngay gën a am looy sentir parce que ñun dañuy daanelante ci tuur bi dañuy daanalante da ngay gis ku fecc damay jóg yuuxu donc loolu aar rek ko mën te mi ngi ñuy jubóole mi ngi ñuy def loo nekk loo ñu benn donc le 5 janvier bi li ko waral mooy Baara Mbaye bi li waral Baara Mbaye bi mooy sama lancement inauguration salon de beauté lay def loolu lay waajal Bellissima donc mi ngi noonu Bellissima mooy ci olof dafa rafet lépp loo xam ne day rafetal jigéen rek dinaa ko indi teg waa Pikine waa Géejawaay xam nga boo ñu di gërëm waa marché Maam Jaara waa ñaari Baye Fall waa ñaari boulangerie waa Alea Pikine bi amoo 4 amoo 5 bàyyiwuma fenn marché Njaareem Géejawaay marché bu bees Alba ñoom Marle ñoom Duudu ñoom ñëpp daal ñoom réparé. merci beaucoup jërë ngeen jëfati ñu fàttali leen ci seen émission li ci biir la woon façon artiste bu ne dinañ ko dem seeti dinañ seeti ñu bëree bëri mi yaa gisee Titi Keba Seck Wally ñoom ñëpp dinañ leen seeti. waaw may nuyu waale aussi ñi ma war a solal ñuy waa BM Couture ñoom tamit samay partenaire lañu maa ngi leen di gërëm di leen sant gis naa keroog bi ma fa demee taxawaay bi kontaan naa trop ñi ngi may créer yu doy waar na ma ñëpp xaar ci Tandibéer bi. d'accord ñu ngi leen di xaar le 5 janvier incha allah fi nga xamante ni moom mooy ñaari Baye Fall yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci programme mu Thiané Dieye bi nga xamante ni première édition la di nuyuwaale bu baax a baax Binta Tall moom tamit def na première édition macha allah lépp jàll na si jàmm ak salaam. macha allah di leen wax nag dafay inauguré waale aussi salon de beauté bi nga xamante lancement salon bi nga xamante ni d'accord bi salon d'accord salon bi nga xamante ni su may inauguré yéen da ngeen di ñëwaat d'accord mooy ñu def mooy Bellissima nag nee na mooy lu rafet quoi kon nag maa ngi leen di wax ni la léppay ñëpp lu ne ku ne ngi ci di jaajëfal sama réalisateur mooy Authentique Prod xale bi xew si jamono loo montewul baaxul image yi son bi lépp loo xamante ni mi ngi jàll ci Authentique Prod moom moo ko créé borom soxna su baax bi macha allah di leen wax nag série Jama tamit mi ngi daw fi nga xamante ni mooy 2S bàyyi leen ci xel bu baax a baax tous les mercredis lay doon incha allahu taala ngeen bàyyi ci xel bu baax léppay ñëpp lu ne ku ne ngi ci te ku tax nga tax te musul taxaw ni maa tax soo góoree dëgg-dëgg ne ko yaa tax mooy tax vraiment yéen ñi nga xamante ni yéenay téléspectateurs yu Authentique Prod yéen a tax ñuy tax beneen émission ak beneen invité incha allah à la présentation DJ Chat Show jaa ngeen jëf